salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk di leen ziar ñu yàlla sunu borom mu boole ñu defal tawfiq te defal leen ko. xam naa pour rek conclure ci li ñu tàmbale ci sujet bi dama jàpp ne am na mbir yoo xam ne foog ñu taxaw ci door a bàyyi xel. wax nga daal nataal bi nga xam dafa nekk loo xam ne prétexte la ci ñun ñu mën a taxaw ci point yooyu. bi li jiitu mooy dafa mbokk yoo xam ne ñoom dañoo xalaat ne laal mbokk mi su fekkee ne dafa féeteerlu li ko waral moom mooy nasiha gi ko mbokk yi nasiha ci kaw te nasiha gi waroon doon ci suuf wala anam gi ko yenn mbokk yi nasiha loolay waral yu mel nii. mbokk yooyu noonu di wax noonu man ma jàpp ne sama conviction mooy ne bokk na ci mbokk yi war a mujjee wax ci lu aju ci daawa ak maslahatu daawa ndax loolu dafay feeñal seenug ñàkk ñor seenug ñàkk xam la mooy xikma seenug ñàkk di bañ di xalaat di dem ba ci biir mbir yi waaye di yem rek ci loo xam dafa superficiel. yenn saa nag ñoom seen yéene mën naa rafet ndax xaqata loolu lañ bëgg dañoo jàpp ne lii nii mafsada la wala bokk nañu am ñeewantal ci mbokk yi rawat na mbokk mi ba ne suñ ko waxee ak moom nen rek mën naa dem. loolu tax ma ne mbokk yooyu dañoo jàkk ñoo war a bokk ñu mujjee wax xaqiqatan ci ak toute modestie nag mooy ne ku xam di settantal xam ne Ismaïla Ndiaye doxalin bii nii muy doxal nii jamono ji ak li mu bëgg feeñal rat di ñu koy def moo ko gënal c'est-à-dire lii ñu def nii moom lii su fekkee maslaha Ismaïla Ndiaye kese lañuy xool moom da koo arrangé da Ismaïla dafa am bëgg feeñal Ismaïla dafa ñëw dafa samp ndëndëm waaye dama la ko bëgg daa bëgg mu feeñ jëleen nga contextualiser nga xool Sénégal dañoo nekk benn régime bu bees régime boo xam ne bu ñëw na bëgg a changer ay mbir yëpp ci benn li mu bëgg a changer bokk na ci doxalin ak nan ñu war a li aju ci diina ji bala sax mu daal di proposer wala dégg ay wax yoo xam ne day wax ministère boo xam ne ci culte la mooy yor li wàllu culte ni ñuy jaamoo yàlla suñu borom benn ministère cultuel bu mu bëgg fon léegi nag loolu foog mu am saa dañoo su fekkee loolu am na dañuy nekk ci casting boo xam ne ci lañuy nekk pour xool ban profil te profil bi nga xam ne moom mooy ci wàllu réew da nga dem profil soo bëggee jël ministre ne culturel ministre day dem ci wàllu culte à chaque day profil boo xam ne doo indi clivage profil boo xam ne day jéem a boole ñëpp profil boo xam ne day wax ñëpp li nga nekk baax na daal sinon rek nii réewu lay gi di doxee loolu la mën a doxee ñëpp la ñuy nangul xataa bouddhiste sax su nekkoon lañ koy nangul li mu nekk boole ñëpp sàmm bu ne am benn neutralité kon su fekkee ne ñoo bëgg a def ministre culturel voilà chaque fois mu wane benn neutralité te mbokk mi sax moom nit ñi dañ koo doon askanale ndax fi ñu ko xamee mu neex naqar yi moo fi ñu ko xamee mooy ci waa ahlu sunna moom la ko nit ñi doon xoole moom la ñu gisee association yi ci la nekkoon ña mu jege woon loolu la daawa sunna leneen xamee kon léegi moom su fekkee ne am na lu mu bëgg ci foofu faaw mu daal di wone benn mu démarqué wu ci étiquette boobu étiquette salafi yàgg na fi ay at a ngi fi mosoo gis mu génn nii mel nii li muy wax de yëpp yàgg na fi mosut am benn posture bu taxawin mais tey la moo tax posture bu jaral ko c'est-à-dire muy publication yi mu xamoon nañ demee foofu dinañ ko xam nit ñi nañ ko gis waaye am na lu mu bëgg a feeñal te pour démarquer wu nag bu te démarquer wu complète ba boo xam ne léegi day nekkat comme day far feneen mais kon la muy yoonam bi baax mooy fexe ba ci waa sunna seen yoon mu am ñu te diaboliser daal di defee ñooñu ñooy problème bi parce que am na ñoo xam mënu leen a diaboliser su ko defee tamit kon la mu bëggoon sax mooy nekk ci juste milieu bi day xaw a yàqu mais da ngay jël comme moom ñi nga xam ne dafa jàpp dañuy initier ñi nga xam ne seen i maam ñoom toj ñu fenn comme moom ni nga ko jàppee waaw ñoo xam ne kenn tagg seen maam comme ni taggee maamu ñoom Abdou Siré ñi leen kon léegi moom ñooñu lay jël daal di leen di joggati ci am lu mu bëgg li may wax ni nag nit ki mën xam ne vann la naam vann la waaye nag vann nekkul lépp xaraam vann bi yàggal tere mooy zann yu bari mooy kon am na zann yoo xam ne terewuñu ko zann yi ñu terewut mooy ba nga xam ne amay mbir yu la koy permettre ay xara ñoo xam mën na permettre nga zann ko te lay wax ci penc bi fekkee demewut noonu ka ngay waxal mën nañoo ne loo demewut noonu c'est-à-dire dina ngay gis ne am na benn
xam na ay pion yu muy taxawal mooy lii am na politique gu ci rax ma am lu mu bëgg a dëgëral lu mu bëgg a wone ci loo xam mën na ko yóbbu ñu daal di koy am luñ ko tabb moom. boo te lii daf ko arrangé wax ji ñuy wax ci moom ni daf ko arrangé mais problème bi laay nit mën na wax ne mais tax ngay wax ci moom su fekkee da nga xam da ko arrangé foofu nag mooy ñaareel mbir mi c'est-à-dire ñun fekkoon ne problème bi Ismaïla Ndiaye kese moo ñu tax a jóg duñ ko mës a wax ci kaw. kon dinañ ñam jaar ci ay ñoo xam ne jàpp nañ ne dina leen déggal ñu la dem wax ak moom wala ba mel mbokk yónnee mbir bi sax ne ko demal wax ak moom wala nga mbokk naa wax ak kuy wax ak nga waaye man du wax ak moom mais loolu mooy jaare bu li aju ci maslaha Ismaïla Ndiaye mais tam beneen maslaha boo xam ne mooy aham la mooy koo xam ne day woote ci sunna ñu xamee ko ci loolu bu fekkee ñu xëy ko mu gis ci màggal ñu foto ko nga daan koy bàyyi noonu di nga na saw ci suuf loolu yàqute la. kon ñun xam nañu on est bien conscient que Ismaïla Ndiaye lii daf ko arrangé kon côté politique daf koy am na lu mu koy indil c'est-à-dire léegi ñi nga ne commencé naan waaye ñenn ci ñi wax ak seen sunna ñu naan waaye ji sunnit la di ngeen a tar def tànk dafa njuum la ñoom dafa juum ba léegi bu dee ak Tijaan rek ñu naan macha allah kii ko am xam-xam la kii ku baax la kii ku yarul la kii ku bëgg jubali jullit la kon suba suñu xëyee ne Ismaïla Ndiaye mooy ministre bi nga xam moo yor wàllu culture Sénégal kon ñëpp dañ naan kii moom mooy profil bi baax waaw day kenn taxaw na léegi xool jël ngeen koo xam ne moom mooy kii dàq saaga suñu mag ñi Sénégal comme ni ko ñenn ñi waxee kii mooy taalibe kii bind taqrir asxaas ngeen jël ko loolu gars léegi da ciy rëcc ci moom mais suñ xëyoon rek démarqué wul donte mën a jëm leneen la ñu xëy daal di koy fal wala ñu koy fal sax mën nañu koo bañ a fal c'est-à-dire mën nañu koo bañ a fal sax ndax gis ne moom loolu mooy tëgg moom kolew ci moom wala ñoom ñu xam leen lañ ci ma daal di koy fal mais su defee loolu kon gars yi dañuy taxaw déedéet ñu dañoo jël ab salaf yi teg ko ci kaw bëgg ko teg suñu kaw kon loolu effacé na ko kon moom lii ñuy def ni daf koo arrangé personnellement ak li nga xam ne li muy teg mais ñun nag lii dafa ñoo arrangé ndax ñun li ñu yitteel mooy nekkul calcul politique yooyu li ñu yitteel mooy ba kenn du sóob al manhaj salafi kenn du ko njaxas salafi bi xam ne moom nekkul lu ñuy toléré ci manhaj salafi nekkul lu ñuy maslaha nekkul am nañ koy négocier ci jël lenn ci diine du ko bàyyi ngir leneen foofu la natal bii di intervenir mooy danger gi nekk ci mbir yu mel ni bàyyi ko mu jàll te si ngay comprendre tax boroom xam ne gis na li ñuy insister ci waa al ikhwan muslimun insister ñi nga xam ne dañuy wane diine mais bëgg a jaar wala bokk seen yoon soppi ñu jaarale ko ci politique ñu insister ñoom ci lu bare wóoliis ñi nga xam dañoo fësal na ñoom nekkuñ ci diine mooy ñi nga xam ne ñoo tuddee la laïc wala laïc doon tam jullit tuddee ko laïc wala laïc mais li ñuy jublu mooy ñi nga xam ne ñoom seen politique seen idéologie politique dañuy leeral ne duñ ko askanal ci diine fi nga gisee différence parce que ki nga xam ne moo ñëw daal di woote ne day politique ñëw daal di askanal ko ci diine la chaque la mu nekk nangu ko muy démocratie laïcité l'islam da koo bañ waaye moom mbirum dafa leer askanal ko ci diine kon du ndax kenn ko bëgg diine waaye kii ñëw nag am même jubluwaay ko ñooñu ba pare ñëw daal di koy bëgg solal mbubbu diine loolu mooy problème bi c'est-à-dire Ismaïla Ndiaye bi ci xaalam rek jëm mu dem toog fa rek màggal gi su waxul woon rek am na mbubbu diine bu mu bëgg a solal li nga xam ne mooy doxalinu politicien c'est-à-dire politicien soo nekkee homme politique xataa su laay ni ay sa foog nga dem foog nga ñëw toog ak ñoom mais nag ixwaani bi wala ki nga xam ne dafa am taasir ci ñoom day jël la nga xam ne moom la lay gi nekkee nekk lu am ne su ko déggee day daw maanaam la jana bi xalaat kay mooy ndax kii anam gi mu ci duggee yëbbu na ko ci kii farol déet dafay daw kii ixwaan yi dafay ñëw daal di ko koy ci benn mbubb daal di koy solal mbubbu diine ba mu ñeme ko wax dafay gisee kon homme politique yi gis nga slogan bi nga xam ne moom lañu génne slogan boo xam ne am na loo xam ne politique la slogan boo gis nga moom da koo jël daal koy approprié am yokkaat ci solal ko mbubbu diine rek jubal jubbanti jubóole boo ko teg ci usul ahli sunnati wal jamaa waaw wala moo yéem gën a yéeme photo bi nii ñëw daal intervenir ci loolu mu ñëw photo ak ambassade saoudienne c'est-à-dire léegi daal di jël mbir bi nga xam ne dans ci conscience
collectif sénégalais mooy Arabie Saoudite ab référence la te rawatina nag salaf yi ñoom la ñuy topp kon su fekkee waa Saoudi ñoom ñëw nañ ci màggal gi ci jàpp naa Saoudi yàgg nañoo ñëw ci màggal gi seen ambassade daal li politique la ay réew dëkk ak dëkk la réew ak réew la amul dara diine mu nekk politique daganulu ko sa Arabie Saoudite am état la mais Ismaïla Ndiaye ñëw photo moom ñu laaj koy génn am na lu mu bëgg a mbubu diine mu bëgg a solal mbir mi c'est-à-dire ñi nga xam ne ñooy wax salaf yoon Sénégal waaw seen conséquence dafa jàpp ne ñoom nit ñi ñoo jàpp ne ñun fa la ñu jëlee mbir yi te ñoom ñoo bokk fu ñu ko jëlee moo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam état bu mënti yoon doon buy doxal na Saudi doxale ñu dañ lay lii ak salaf yi waaye ñun dañ ciy nekk wala man cee nekk rek tey waaye nag teg ne état boobu la ñuy def lépp ci diine la tegu wala la ñuy def lépp loolu amul xata wala seen doxalin yëpp lu ñu doxalin rek ci la ñuy référence boo ne li wéet na wala wéerut mais Ismaïla Ndiaye su fa taxaw ambassade kenn mooy ambassade bi dafa taxaw moom tas ko ci réseaux sociaux am na loo xam ne mi ngi koy jëmmal mooy li ma def nii waa Saoudi sax ñu ngi koy def c'est-à-dire d'un côté bon li saoudien bi def bon maanaam pour jig la état la fa représenté moom représenté foofu état xataa su fa représenté état sax tayib du mën a tax mu daganal jëf jë waaye su fa représenté état moom ñu xam ne état moo ko fa représenté soo baa sax ñun mu ci nekk di wax ndax dañu xam ne kon kii la mu nekk nekkatu ko askan ci diini waaye rek léegi moom day jël ñaari bëri daal di koy boole li nga xam ne mooy mën jam yoonam daal di koy solal mbubbu diine mu nekk la mooy lu normal Ismaïla Ndiaye su fekkoon daal di nekk ministre boo xam ne ministre ci ministère yi spécial politique gi muy politique ànd ak ab parti génn di wax kenn du ko associé ay jëfam ak waxam ci benn daa boo xam ne day askan moom salafiya soo waa su génnee def yi nii ku koy nas da ngay nas ci suuf fekk da nga jàpp ne ko lii nii bàyyi ko li baaxut li la lay lor bu wax ak moom da nga xam suuf ndaxte génn rek loolu nekkul lu muy amul problème bu muy indi daaw salafa su fekkee ne kenn du associé moom li mu def ak li nga xam mooy manhaj bu leer l'islam bu leer kon jëmm ñu foto woon ko rek du tax ñuy wax mais kon si ngay xamee nag soo xamee lii mooy mbubb gi muy solal mbubbu diine gi muy solal mbir mii ci ngay fekkee ne sam xel noxut su fekkee ne sa xol farfarloo nekku ca ci ngay xam ne kon importance wu ak obligation bi nekk ci mbokk yi taxaw leeral ne kii li muy def nii du diine leeral ne kii li muy def nii bokkul ak li ñu xam ci salafiyya kii li muy def nii représenté wul manhaj ahlu sunnati wal jamaa te loolu chaque ñëpp mënuñu ko def bu ñu ko def Sénégal ñi ngi doxee ak ña fa nekk am na yenn posture am nga am yenn kilifte ko soo ko amee Sénégal daal taxaw daal di dénoncé lu mel nii loolu la chèque ne soo ko seetantalee ci al maslaha wal mafsada yàq ma mooy ëpp li muy defal wala boog mën na ko ëpp ci lu bari pare loolu lu tax nag ñeneen daal di noppi ñu bàyyi mbir mi noonu léegi ku askan wax ci sunna rek soo neexee nga dem màggal soo nee dem gàmmu fa leen jëm ak ñun fi ñu jëm ak ñun mooy diine benn la ajib loolu suñ ko taxee noppi ci xam naa yàlla duma yi muy duma du ko duma ñeneen ñin doon dal ñun ñoo leen yées kon lii nii dafa làmboog politique te comprendre nañu baax Ismaïla Ndiaye lii nii muy def nii au fond man dama gëm ne au fond de lui li may def nii di ko wax di ko dal nii nekkul lu ko naqari au contraire da koy permettre mu daal defar image am mais image bi nekkul ci kanam borom da koy defar image bi nekkul ci da koy defar par rapport ak sunna image yi mu bëgg mu am waaye image da koy defar par rapport ak àdduna par rapport ak politique te jamono nga tàbbi jamono fitna c'est-à-dire moom am mbir yu bari wax daaw ci bàyyi xel mais la mu bindoon mooy ne dañoo nekk période obscure mooy période obscure bi nekk mooy lañ Yonent bi sala waxoon ni day xëy nekk jullit gont nekk yéefar jaay diineem ci poñetu àdduna kon jeexal jëmmi Saudi daal di waa Arabie Saoudite daal di zéro màggal Tuuba xataa soo ko nañu def màggal lañ koy defee sax Tuuba lañ koy defee fële sa Arabie Saoudite loolu mënut a tax dara màggal dagan
wala dem di fa teew di ko dëgëral nekk lu dagan. j'arrive